مع اندفاع النقم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. mbokku jullit yi mbokku taaliba yi ginnaaw bi ñu sant yàlla te ndokkeel leen ci weeru tedd yi nga xam ne moom la ñu nekk te mooy weeru rabiul awal di weer wi nga xamante si ni guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna ci la nekk. ñu leen nuyu fii nag ci As-Samadiyya ci waxtaan yi nga xam ne baaxoon na leen koy indil ci waxtu gàmmu wi tey jii nag ñu am ci bu spécial boo xam ne di ko ànd ak sëñ Moustapha Diop Kokki muy ab yarekat di ab jàngalekat boo xam ne ñëpp miin nañ ko ci waxtaan yu mel nii ci teewoo xam-xam ak ay junni nit di jëriñoo ci xam-xamam di xeeñtu ay kiyam ay jeexitam. ñu ngi ñaan yàlla suñu borom gën koo sàmm te gën koo dëgëral bu baax ci barke Sëñ Tuubaa. tey ji nag ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaan wu am solo boo xamante si nii danañu waxtaanal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak sëriñ bi ci ay tomb yu wuute yoo xam ne danañu ci dikkal. waxtaan wi nag bokk na ci lim ñi njëkk a jàngatal rek mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir seetu Sëriñ Tuubaa maanaam ci ni ko Sëriñ Tuubaa maanaam présenté. loolu dinañu ci dikkal dinañu waxal it ne leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nan la maanaam sotti ko ci sëriñ bu baax bi mu Seexul Xadiim mi nga xamante si ni mooy liggéeykatam bi. dinañu wax jàngatal it lan mooy alxaqiqatu al muhammadiya ñu bëri dañ koy wax waaye dinañu jàngatal lan mooy alxaqiqatu al ahmadiya lan moo tax waa tasawuf indi buntu boobu noonu maanaam créé ko lan lañ ci jublu. bu noppee ci loolu indil ñu wala xaqiqatu al xadimiya al karim maanaam ci nan la ko jàngat loolu yi ci Sëriñ Tuubaa dëgg sëriñ bi ak nan lañ mën a jariñoo ci moom loolu danañ ci jël ak liggéey bi nga xamante si Sëriñ Tuubaa liggéey na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko daan taggee ak njëriñee liggéey beeg ngëneel yi bu ko indil ak yooyu yëpp bu soobee yàlla danañ ci dikk benn par benn bu soobee yàlla incha allah xam naa ko topp waxtaan wi daal di nga am lu doy ci tomb yi nga xamante si tudd naa ko ak dëggi mbir yi nga xam ne duñ sukkandiku maanaam ci saahir si nii rek comme ni ko ñu bëree bëri jàppe waaye dañuy dugg nag ci dëggi maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leer gi nga xamante ne moom la yàlla suñu borom defoon ci moom kon xam naa dañuy jox sëñ Moustapha mu nuyoo balaa ñuy dugg nag ci biir thème bi ci faram-fàcce gi yu mel. bismillah si Musa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah. fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftahu habliya wa suqni ko ñun ana dayqi ajlan bil bishi mahmadin xataa uqima li diini lahi arkana yasir jooni tuba waxmini waqini atal wara wa tudib li sama iskana kasama wal aradi wal hawaa biya musharikin li mashkuna ajib salli bislimin xaasandi muhammadin tawli fa dana subhana asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullahu wara di ko teg ci loxob Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Chouaib radiyallahu taala anhu waxaan naa bi xam naa di nuyu it waa Faydul Xaniyul Muxni ak waa Faydu ak biir Saalihiin di ñaan weer wi muy weeru salaatu salaam di weeru Sëñ Bamba di weeru tawfeex ci biir ñëpp. Hamas moomu Israël noonu muy fitnaale Palestine suñu borom teggi fitna ja te defal leen jàmm bañ am lañ bëgg ci mën a dund seen diine suñu bismillah. jërëjëf si Moussa ci nuyoo boobu ñaan yooyu yàlla suñu borom nangu lépp barkab sëriñ bi si Moussa kon thème bi mooy annabi sallallahu alayhi wa sallam fii miraati hibbihi Seexna Ahmadul Xadim. xam naa bala ñu dugg ci faram-fàcce gi rek ñu bëggoon a xam maanaam loo jublu ci thème bi ak lu tax nga tànn tur wi. ok xam naa nit ñi moom daa mel ne dañ maa nandul daal dëgg ba xam. maanaam man sama baay ab suufiyanke la man mu yaruma ji ak tasawuf wala daal suñu dooma bindi noonu rek mu bind ma daal tasawuf ma neex jàng naa yu bare bare waaye yooyu kiiwu ma daal
li may jéem dëgg mooy tasawuf mooy xam batin xam naa moo tax mawdu bi ma tënkee ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi mir'aati hibbihi al akram al abdu xadim alayhi xadim nga xam ne sëñ Tuubaa salaay salaam nan la tëjël lii ci xolam ba tëjël liyaat yooyu moom laa bëgg man waxtaane nga xam ne damay jéem a jàngat salaay salaam ci lu gaaw rek ci seetub Cheikhna Ahmadul Xadim ngir mën naa am màggaay yi soppe yi ñu mën a taxaw ci leer yooyu di fenkat ci seetub sëñ Tuubaa bi foofu nag nee naa wala naxtani huna bil bu'di naasuti lil kaa'inil muhammadi bi xadri ma taxkisu tajalliyaatuhu wala tajalliyaatu xaqiqati yi. su Moussa bala ngaa àgg foofu maanaam lu tax nga bàyyi fi seetu yëpp tànn bu Sëñ Tuubaa te ñu bind ci moom ñu wax ci moom bari. xam nga sëñ bi daa waxoon ci xutbatu wam sasin ni ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nettalee nekkat doyloo lu doy jafe na waaye yéen li ngeen doyloo doy na. sëriñ bi doy na gi nag du sax ay doy nag wax noonu waaye boo dee jëfandikoo tur yàlla. ci ngay xam ne sëñ bi doy na. doy na sëkk maanaam boo dee jëfandikoo tur yàlla daanaa wax keer ne leen kuy jëfandikoo tur yàlla la ba noppi gëm sëñ Bamba sa vitesse bi ngay daw. du sa vitesse su sëñ bee acier bi moo lay xëcc ñooñu moom maanaam ñi nga xam ne am nañ tajriba ruuxee xam nañ ne moom ba noppi doon murit xam nañ ni sëñ bi am na fan yi rek ku ma doon wax ne xaw ma benn tiyaan da ko doon wax ngir mu jox ko mu jox ko isni ci maanaam léegi salaatul faatix yi juróom-ñaar fukki ak ñaar yooyu moo wax ne koo koy def ginnaaw julli gee incha allah da nga am loo ci xam kon moom Sëñ Tuubaa moomu laa bëgg a jàngate yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon réseau Sëñ Tuubaa daal moo gën a dox moo gën a gaaw vitesse bi gën a kii. maanaam nee naa salaay salaam réseau baa nga Madina. sëñ bi nag indil ñu ab émetteur Touba. loolu nag moom koo xam ne da ngay dund tasawuf yaa ngi xam. kuy jëfandikoo tur yàlla foofu moom du ma fi dugg day xat. maanaam ku am réseau rek di nga xam ne réseau suñu bee gën a baax. maanaam ku am réseau. di nga xam ku connecté rek di nga xam ne réseau Sëñ Tuubaa gën a baax. si kuut mu gën a gaaw si kuut moom. maanaam mas nay wax ak sa benn bàyyi la ci yow. doomi Cheikh Amadou Fadal ma ne ko Cheikh Amadou Fadal da xanaa gis ko léegi gën a ne yomb ndax amul bëkk nekk waaw ma ne ko man de jox na ma nangam te yaakaar naa bu doon da ngay dem ci kër ga ñu naan la fii nga jaar mën naa am loolu la du gaaw waaye léegi gaaw na moom gaaw na yooyu moom ñàkk a dox rek la waaye ku dox Sëñ Tuubaa di la fekk fa nga ne naa la nangam ji jox na ko diw loolu nag moom dëgg yàlla di def ay tajalliyaat ci yow si kuut Sëñ Tuubaa kay sëñ bi Sëñ Tuubaa kay maanaam bagage yam yoroon ñu ngi fi koo xam ne am nga taw feexe mën a jokkoo ak moom mu jox la ko loolu moom la chèque fii loolu moom an tajribatin laa wax mu lay jox loo xam ne doo ko fekk feneen dog xijaab yi dong la laaj mu ne dog xijaab yi dong la laaj kese kay wala lu gën a yomb dog yoon wa dox ci yoon kay yoon yi moom boo ci doxee dana ci sa dikk naa indi salaatu gi ma bëggoon a ubbee muy allahuma salli wa sallim wa barik ala nuuril mutalsami bi anwaaril yaqin sayidina wa mawlana muhammadin zil qalbi rahim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi
maa tashaashaat anwaaruhu fi xulubil muttaqin maanaam saatu la goo xam ne su ne su borom moo ma ko sarax danaa wax sax ne sànq rek maa tashaashaat anwaaruhu ji mas naa koy laaj sëñ Cheikh naa ba Abdou Wadoud naa ko waaw moom lu muy firi sëñ Cheikh naa ma xanaa maanaam xanaa mi ngi jóge ci Chouan sam ci ceeñeer yi ma ne koy message bi dikk na ci man te xaw ma baat bi lan lay firi keroog laa ko xam keroog bi ko Cheikh naa waxee loolu ci laa xam maa tashaashaat anwaaruhu fi xulubil muttaqiin lan lay firi kon mbir mën a wàcc ci nit te du xam lan la si ko wut misaal tey ñu yónnee ma message su bambara wala séréer làkku séréer dégguma ko waaye nag message bi ma agsi na moom loolu leer na su ma gisee ab bambara mu ne ma lii lay firi kon moom salaay salaam mi ñu bëgg a waxtaanee nag du salaay salaam nit ka salaay salaam ruuga la ñuy waxtaanee moo tax bu ñu dee waxtaanee sëñ Tuubaa it waxtaanee woon si sëñ Tuubaa nit ka sëñ Tuubaa ruuga la ñuy waxtaanee nga xamante ne ruugoogee moo mën a jokkalante geneen ruug ruugoogee moo man di nu ko waxti di mayee connexion la ne ca ruugee mën a dikk ci ruug yi foofa buñ ñëwee ba ca al ihdaasiyatul al irfaniya ba dana leer te loola mooy al ihdaasiyatul irfaniya hiya shabakatun mubarmajatun bi waasiti al adkaari wal awraad tuxiilu ila nasaqin maarifiin wifqa mansuumati al asmaai wa sifaat maanaam léegi ay code la yoo xam ne système bi dañ koo côté ci ay tur yàlla ki ak i awraad yoo xamante ne moo lay jox système nga mën a jokkaloog turi yàlla yi ak melokaanam yi bu xasee am nag ci ngay mën a jaxasoo Sëñ Tuubaa ci ngay mën a jaxasoo ak yonent bi jaxasoo gi jaxasoo la connexion bi sëñ bi di man di la wax di man di la xamal sëñ bi ci boppam di fenkat ci sa jëmm ji ba mel ne kat jëmm ji sa sëñ bi te du sëñ bi nga xam da nga koy sës rik nga xam da nga koy sës rik di sëñ bi ci boppam day fenkat ci sa jëmm ji ngay xool di gis sëñ bi ci sa bopp nga xam ne doo gis sa bopp yow léegi sa bopp day far demal ci sa mat Seexal Mbay xadasa lahu sirrahu la moo suñu waa xayyaaka rabul wara rahmaanu xayyaaka wa bi shuhudi maa tamkiini bayyaaka abqaaka bi zaati saxwan xan mushaharatin min baxdi maa ba tëjali la su af naaka ndanan maanaam léegi suñ boom daa sotti melokaanam yi ci Sëñ Tuubaa bu daal di far melokaan yi ñitéega daal koy wottee melokaanu yàlla wuga ruuga maanaam léegi nga xam ne Sëñ Tuubaa góor yàlla bu ne ko jàkk duuti gis Sëñ Tuubaa yàlla miy fenkat ci moom lay gis kooku nag moom ay sew la yoo xam ne kon noonu di ko woon ci xaddis bi ne yonte bi maam yi suñu borom boo koy jege-jegelu day mujj nekk sa lépp jeex na maa ngi doon loxo ba tànk ba nagam loolu te lii la ci moom sëñ Omar Mbacke Gelongal sëñ Cerno Gelongal yàlla dooli leer wax na ma ne ma sëñ Omar bi mu nekkee sëñ bi ci jumaa ji sëñ bi bis muy sot xalima for saatu si laal baram bi mu daal di génne ndox sëñ bi daal koy dëkk ci ab kaasu wit daal di jël satale gi sotti ji mu fuur mu ne ko naan ko faggul nañ la ci iraada ak qudra nee na bi ko sëñ Omar ne secc ne dal fi suuf
sëñ bi daal di teg loxo mu tëdd ba ca bopp ba mu ximbali ko loolu moom loolu leneen la maanaam da ngay mujj sëñ bi wala la jikko wala la melo wala la baatin yaakaar naa sëñ Thierno Guèye am na la xewoon diggante moo kenn ci kilifa yi ba am lu ca xew loola ginnaaw bàyyam la si diwaan ne ko ne ko faggu nañ la xudra ak iraada jeex na tàkk kon ah loolu leer na moom léegi nag bu lii amee ba noppi sëñ Tuubaa di nag di leeral ku bëgg a am connexion fii bii may wax nooy def mu ne inna allazina baayaxu rasula bi xidmatin xad baayaxul jalila koo xam ne dangaa jaayanteeg salaay salaam ci xidma dana ñëw kooka moo jaayanteeg aljalil waxul aljamil de aljalil te fii ci ñaarul bi bu ne woon aljamil kon dana baax sëñ bi sëñ Bara Diop sëñ Manaar danaan sëñ bi doo defar way du defar way way misaal tey bi xamatin xar bàyyi xoo nekk rasul kon naa indi jalil déedéet baat bi dafay muta ñàkk léegi lu tax sëñ bi wax jalil te waxul jamil lan moo tax loolu xidma bu metti bii jalil la mën a doon aljalaal xidma bi dafa metti moo tax mu ne bi xidmatin xat bàyyi xool jalila ndax ab coono la yaa ngi seetlu kon sëñ bi ni may ixtiyaare alfaas yi ku mënees na ko méngi rek li muy tuddee safarul jalil waaw nga xam loolu ay coono la woon ak xidma dégg nga man sax danay wax naan safarul xaraaj waaw xuruj ba man bu ñuy màggal safaru xaraaj lay wax ma ne safaru xuruj la ca moom noonu safaru xaraaj la ñun safaru xaraaj xéewal ak ay mbégte mbégte li ci doon sëñ Basiru ne nixmatun fii tey niqma la kon niqma la ca niqma la ci saahir si mooy xuruj ba waaye nixma la ci batin bi mooy dikk na loolu nag moom sëñ bi ne qaada xudal ilaahi qaada xudallaahi aba bakrin ila xidmati diinillaahi abdan zaila ki jëkk a liggéeyal yonent bi alayhi salaam Sëñ Tuubaa di teg ko ci sun kanam muy sunu royteef muy Abubakar as-Siddiq njubug yàlla ga may na ko mu liggéeyal yonent bi alayhi salaam doon ab jaam bu bari ay xéewal kon léegi day mel ne kon xidma bu ñu ko dee wax Cheikh Sidna Abubakrin mooy exemplaire bu mag bi Sëñ Tuubaa joxe nañu ko kooka nam jeexewoon ci yonent bi alayhi salaam nangam jox ko léppam am na xaw ma xaswatu Tabuk la wala ci xare yi mu ñëw jox indi àllam jëpp salaam ne ko koo bàyyeel sa njaboot gi mu ne ko yàlla ak yonentam salaam tegu ca baat te keneen dikk na Abdurahmaan Awf dikk na indi àllam ji salaam ne ko bàyyeel sa njaboot gi mu ne ko dara di nga Abubakar dane ko yàlla ak yonentam kii ne ko dara saa salaam ne ko kon bàyyi leen fii dara ndax moo gën ñuy laaj nit ñi dégg nga pësteefu Abubakarin bi moo tax saa salaam ba ko noonu yàlla doo ko dénk dara muy laatu kon xidma mooy lan xidma xam nga mooy al ibaada rek jaamu yàlla loolu mooy maanaam mu yomb mi sëñ bi nag al ibaada la gën a xóotal al ibaada mooy hiya kullu xarakatin faila saatu qiima maanawiya xasidiyatu tabia tu adda fi xitaabi insani tijaaha al kawni wal xayaat shukran lillahi fi aryaxiyati al ubudi al xaqa bépp ak tu boo def ngir wane ci sa bëgg goo bëgg yàlla gëm goo ko bëgg gëm fonk goo ko fonk moo xam ci nature bi la ci monde bi la ci lu mu doon loola ak jaamu la ubooda fii nag moo gën a foor al ubodiya ubooda moom
day neex ci yow ba neen aw ñam di neexe ci am njaayeen ni la jaamu yàlla neexe ci kooka obodi xam-xam nga moom daa métti fii nag alxidmatu day mujj for doon oboda nga xamante ne yow Cheikh Fall Baye Fall li muy def du travail du liggéey du xamal du xamal xidma la Baye Fall bi li muy def da koy def ngir wane pastéefam ci sëñ bi loola xidma lay tudd ci mouridisme du tudd travail ndax travail da ngay séentu dara fii ne nag moom Baye Fall bi buy def boo ko laajoon lu tax ngay def xamu ko moom daal sëñ bee tax may def waaye mënula koo définir la ne la nii la kon nag foofa obsédar ñu teg fii ab law bi liggéey ñaari tuq bi junni la tuq bi téeméer te ñoo tolloo niroo bokk bant waaye lu tax bii junni bi téeméer waaw bii de moom obsédar la da nga koy teg ci sam néeg ci sab saal teg ko ci muy wane ne ku bëgg a lekk faw tuq si ak kuur gi moo naan ko demal ca tool ya tuq sa kuur gi fii day fàttali nit ñi ne leen bu kër gi dee bëgg tool yaa tax benn waaye ne woon na ma sama bàyyi nelaw am ko fa ñëwoon di ko jaale si Madina man sax xamuñu ko muy waxtaan nag ab yor daal ne bàyyam dane ko kër balaa taxaw ñeenti jooy wala ñetti jooy naa ko lim mu ne jooyul cin ak jooyul asamaaw jooy asamaaw ak jooy doom ñetti jooy yii nee na mooy taxawul kër waaw lu mu ci jublu moom lu muy tekki ngir léegi kër taxaw faaw nga dem ca tool bay ñu dundoo faaw nga togg cin la jooy faaw doom juddu bu amut kër amagut léegi nag Baye Fall moom li muy def moom da koy def ngir wane ne man kat ku may gis li ci sama biir mi ngi nii xam nga Cheikh Fall ba mu jiblu ci sëñ bi di ko sëñ bu ci mi nan ne ko man lay adduna ji bugguma fi dara sëriñ bi may wut nag sëriñ boo xam ne bu ma gisoon sax jëm ba melem képp laa gis sama yitte dana mën a àggale la ci moom waaye nag sëriñ boo xam ne su ma ne ko jàkk leeru yàlla ga faral ma nite ga dégg nga sëñ ba ne ko waaw ñoo niroo de kon pëstéef ndax man day salaay salama su doon toon asamaan ak si rek ak suuf si rek la fekk xam ni kat ci la doon dox ci la doon xool biddiw yi doy na ma sama yitte ma am ci moom li nga bëgg waaye nag bul yaakaar ci man am mbaar wala soxna kooku moom la ñuy tuddee almutajarrid maanaam léegi laxasaayu ak tajarrud ila temps la nga yow léegi da ngay bàyyi lépp sëñ Xaadim Gadiaga moom ci Aliou Gadiaga la ma waxoon ci sama bàyyi ne sama bàyyi daa ñëwoon ci sëñ Aliou Gadiaga ab yoor njaareem si Aliou ne ko foo jëm da ngaa jëm ci naar magab ñu ne fa mu ne ko déedéet yaa ma tax a jóg mu ne ko lumu mu ne ko ku bëgg a am ab cër bu lëng ci boroomam bu lëgg ci boroomam nu muy def sëñ Aliou ne ko loolu de yomb na lu bëtam tegu ci àdduna da koy jéggi ba keroog muy am loola nee na sama bàyyi ne yëkkat jooy ne ko bismillah ma ne laaj bi ko xóot laaj bi li ma ci gën a yéemaat mooy sama bàyyi mi ngi bàyyi sa sëñ Bakk Madina ñëw di laaj sëñ Aliou Gadiaga xam nga lu ma fay jàngatee li nga bëgg foo ko fooke dem fa sëñ Bakk Madina mooy cheikhul murabbi question bii muy laaj mu jàpp ne sëñ Aliou Gadiaga ko xam mu dikk ci moom laaj ko lu am solo la sëñ bi maanaam teewut sëñ Bakk Madina mooy sëriñam waaye nag daa am question boo xam ne daa jàpp ne kee moo ko xam kee mag ne kon ci war na ko si sëñ Tuubaa la mu fay déggee sëñ Bakk Madina mën naa am dégg gu ko lu am solo waaye maanaam yi nga xamante ne kat yàlla mi nga ciblé ne da nga koo bëgg
da ngay dummoo yu lu moom ba am ko sëñ bi loolu neex na. wan ginnaaw lépp jublu yàlla. imaamul Cheikh Xaadim Jilaani dane alhimmatu mooy sa xol bi dara bañ cee toq lu bu ci àdduna toq bu ci alaxa toq sëñ bi loolu jëfe na de atte yi rut da ngay summi ko ci loolu yàlla kooku nag moom faawu nag am kàngama lay mën a tërbiya dimbali la. nga xam ne yow bëgg àdduna du tax nga def ko bëgg la nekk alaaxira yi du tax nga def ko waaye yàlla rek moo tax nga koy def. misaal sëñ bi daa wax ne am na xasida gu mu ko wax dama ko keer laa ko mas a gisee mu wax ne bokk na ci dox bi lu muy def du ci yaakaar ak pay lu muy liggéeyal yàlla da koy def rek ne yàlla da ko yeew waaye léegi nag yow ab tab ku demoon ca président Diomaye mu ganale la bay dem waaye yow sëñ bi yow ndax amoo soxla nga ne ko waaw am naa soxla kay mu ne lan la gaawal xam ko bala ngaa dem nga ne ko mooy yow sëñ Daam Abdourahmane su ma saa yónnee addi sama bàyyi ne mu saa yónnee addi njëreem daan ndawle neel sëñ bi bëgguma lu may bóor di bóor waaw président Diomaye boo ko waxee loola te mu xam moom boo soo fa génnee ba ñibbi dana la jox takkaay yoo xam ne ku la gis dana xam ne yaa nga jóge woon ci président moo tax sëñ daam gis nga ko moom ñaanam gi bu yónnee addiya ne ko bu la sëñ bi laajee nee ko Abdourahmane nee na moom bëggul lu may bor di bor maa ni nga mel dong laa bëgg mu sax sëñ daam sëñ bi ak a gore waaw da ngay jàpp ne nag sëñ daam day gën a gore sëñ bi tab budul jeexal nga def noonu sëñ bi bu la geesoo da nga rus waaw kon moom la Sëñ Tuubaa naan li koy poussé ngir muy liggéeyal yonent bi mooy xubbu saadi yi kese maanaam léegi xam nga ci ahbabtu rabbil aalamiina ja sëñ Abibu Mbàkke Ilimaan ahbabtu rabbil aalamiina nee na bu Sëñ Tuubaa demee ci xadra ba yàlla ne ko loo bëgg mu ne ahbabtu rabbil aalamiina yàlla waxaat ko ba ñetti yoon mu ne ko xéwal yi nag boo ko soxlawul ñi nga àndal soxla nañ ko xam nga taxaat sëñ Tuubaa am yàlla boo ko amee am li yàlla am moo gën noppale di waaw boo amee yàlla am li yàlla am noonu rek la maanaam léegi salaam ba mu demee ci xadra ba yàlla taggu neex maa zaaxal basaru wa maa taxaa ma ne salaam man muus na bu doon nekk di xiin xiin yi fi mu sëgg di xool moo fépp yem mënut a jeexal ci xadra bi waaye li gën a metti mooy su ko yàlla xooloon muy xiin xiin yi mu ne ko ay waay xanaa kon andi moo li maanaam man ma teeroo rek doy na man mi moom lépp maa la andi fii doy na kon yow bul yittewoo la fa ne parce que la ma suñu boom tagg ko maa saxal ni ko fay wir wiri daa sëgg moom kooku tedd na kooku yàlla ko dimbale moo tax sëñ daam moom bëggut lu may sëñ Bamba di sëñ Bamba bëggut dara moom dara waaw ma ne da ngaa yaakaar ne bu noppee du am lu gën la gaa yi bëgg leen ama sëñ bi su koy jox day seet tànneef yi lañ soxla woon mu jox ko ba noppi ne ko nag am sama jëmm xanaa kon yow yaa leen di gën a demin xanaa comme la waykat bi waxoon ne ko yàlla dalaa bëgg ba jëmmam la jox am ñaari naar xamu ñett dañoo ñëw njaareem benn naar bi xër xam naa ne am naar daa jàpp ne Sëñ Tuubaa xanaa lekk gu foor lay lekk bu bakkane waaye ci pénc mi waaye ne man daal sëñ bi daal reer bool bi mu do kalamba bi doon reere laa bëgg mu jox ma ko ñu toog ndaw daal di ñëw ana diw Sëñ Tuubaa ngoog naar bi daal di wuyu la bayka ñu ne ko kalamba gi sëñ bi ne kalamba bi ci la doon jëfandikoo kalamba ga neexut ndax bay xalis yi nee na
sëñ Basiiru nee na ko sëñ bi su ma saa noppi ci kalamba gi daana moo jox ma ko laaxub jar bu ëmb suukar lay doon te bu ma joxee kalamba gi du ma xam baram tedd yee fan la ko tegoon xam nga naar ba keroog moom la mu jotoon keneen ka ñett lañ kenn gi sëñ bi laaj ko loo bëgg mu ne ko xanaa xaalis la bëgg xaalis sëñ bi jox ko keneen ki mu ne ko loo bëgg mu ne ko xanaa yàlla sëñ bi ne ko ah munoo la wax li sa morom yi wax adduna mu ne ko man yàlla sëñ bi ñaan ko mu génn bañ génnee gars yi daal ne ah waaye sëñ bi kii moo suñu ànd jógee ba Mauritanie ñëw fii nag xanaa moom daa xorom rek waaye sëñ bi laaj ne ko xanaa bëggoo adduna mën a déet ah kon nu ñuy def ku ne na ko jox dara gars yi ku ne sédd ko mu ëppale leen gis nga ne saa yi si képp waa ji ëppale leen te bari mi di ko wut ndax moom yàlla la wut benn naaru Mauritanie nettali na ma ne ma daa jógee soxnaam dafa toll diggante mu jógee Mauritanie ñëw ci sëñ Saliou daal ne man daal sëñ Saliou dama bëgg su ma demee mbub mi mu jiitloo tey laa bëgg mu summi ko ma jox ko sama soxna si mu di ko sol bu demee ba wasin mu sola mu dogal ca doom ja am mbubb te tey dama bëgg doom ja doon góor ñeena ma ñëw fekk sëñ Saliou mi ngi ci xay gi bàyyi di nuyoo laaj ko ana waa gànnaar daal di bërit dugg ci biir sëñ Saliou daal di ñëw yor mbubb ne ko mbubb mii de moom laa jiitle woon daane ko bisimilah talal Mauritanie ko jógee Mauritanie nii talal nee na ma ñaan mu ñaanal ma nee na joxuma paas ma ne ah man maa ngi jógee Mauritanie sëñ bi joxuma paas nee na ma génn ci buntu kër sëñ Saliou ab oto garé góor gi foo jëm Mauritanie ma ne waaw mu ne ma dugal xam nga sëñ bi maanaam wilaaya daa xoromoo danaa fi indi xisab sa maam ja sëñ Fallu ak sunu maam noonu sëñ Moodu Habib moom sëñ Samba Assou si Moodu Habib mu ko nettali ka tamit douze la yaakaar naa mu ko nettali mu ne nawet bi daa dugg si aw nagam aw fasam daanu mu ne naa dem ci sëñ Fallu wax ko nee na bi ma agsee nuyoo ngóor si na nga tudd Modou Habib moom sëñ Samba Assou daal di bàyyi ko mu toog ab diir waaye ngóor si jege si daal ne mbooloo mi ngóor si kat bàyyam ca njaareem mag ñëpp a ngi fi sëñ bi jiitaloo maamam jiitaloo bàyyam ak julli daal ne ko talalal daal ne ko nag ne lagg bu jàddi fenn mais nag daal ko ñaal waaye dañuy kii daal di jóg dégg nga si wàllu jóg ko dara de mu dem nu ñu koy waxati daaru jóob ba mu jubee kër ga nee na ma seen fas wu gudd ca wudd ba ma ne laaj ah fas wu ko indi ñu naa diw sangam de moo dégg ne sa fas bi dafa daan moo indil la ko ma ne waaw lu tax sëñ Fallu nanguwul mu wax diplomatie bi ci nekk ak rafet sëñ Samba Assou moomu sëñ Tuubaa doon jiitaloo julli doomam soxlawu parce que mënu koo am sëñ Fallu du ko jox mu ko yóbbu Cheikh Moustapha mu tedd ma nee na as góor du jóge ci kër di dem yóbbaale dara ñu xam ne fa la jógee da ngay dem ñu yónnee la ko sëñ Fallu da ko koy yónnee mu jiitu ko ci kër ga dégg ma ne ko bul jàdd fenn ne lagg mbooloo mii léegi ñoom duñu xam lu sëñ Moodu Habib di dox foofu sëñ bi am na solo de gis nga sëñ Fallu tedd nga ji maanaam tey sëñ Bamba lay teral moo tax li mu koy jox
da ko koy yónnee mu jiitu ko. da ko yónnee waaye du ko jox mu koy yóbbu ñu jóg gis. loolu sëñ bi lu kii la maanaam lu tëdd la dal. waaw léegi lan mooy njëriñul xidma. maanaam sëñ bi dane rabixtu fi xidmati xayri mursali ribhan bihi qad sirtu bishra rusuli tonawu naa ci liggéeyal salaay sallama loo xam ne mujj naa di mbégum yonent yi foofu li fi neex mooy salaay sallama la sëñ Tuubaa di teral sallallahu alayhi wa sallam la sëñ Tuubaa di teral yonent yooyee bég ci liggéey katub salaay sallam bii muy sëñ Tuubaa nga xam ne ñoom kon amuñu ko mel noona naa ko ay waaye buñ ko mënoon a am di nga kon sëñ Tuubaa kon bu doon salaay sallam amul pénalité dimut ba sës xaaba xaw si ni aw àddina xaaba xaw si wujudul wax bi ak wujudul xaqaani bi kon moom sës na moom bu du toon loolu sëñ Tuubaa da koy puus ndax jox na ko teraanga joo xam ne gaa yi amuñu ko gis kon de xidma bi kon salaay salaam kon day mel ne kon mi ngi ciy jëriñ kon mu ne xidmatu xayril aalamiina allamat xayral ulumi këlkëli fa alimat liggéey bi jëlee naa ci xam-xam yoo xam ne gaa yi xamuñu ko liggéey bi jox na ma gën ji xam-xam dugal na ko ci sama xol bi nga xam ne tey sëñ Adam Massar mi ngi fi yàlla na ko yàlla dolli wér ak kattan mi ngi may wax bi mu ànd ak mëccub yooyee yëkkat yooyee ni ko suñu fa li wax yëkkat yi àndoon ak ñoom ba ci sëñ Mor Ndiaye tomb deel ak sëñ Mor Joosi Mbàkke ak sëñ Idrissa Baabu gaay yooyu juróom-ñaar lañ wala juróom nee na dañoo toog ba kenn ci ñoom wàccu liggéey ñu ne waaye nañ ko seeti ba xam moom foofa nu mel ajana moom booba tu tànk la nee na boobu sëñ Adama Sarr nee na boobu moom yàlla da ko xeetal day jaay biti mbagg maanaam ambe la nii lu mu jaay ba noppi ñëw jënd ko café suukar jox ko gaay yooyu nee na bi agsee ci barab bi sëñ Mor Ndiaye tomb dellu woo ko kooka ba mbir bi ne tàcc uyu ko nee na ma daw sëñ Mor Ndiaye tomb dellu wax dara waxee nu bay fal waaye si bi seet de dem ci ab bàmmeel woo ko mu wuyu la loolu de connecté dëgg la moom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah seeram sar wax na ne sëñ kii Baye Cheikh Ndaw xamoon naa ko njëriñ daanu kat bu xorom ba nee na da koo wóolu mu ñëw mu jox ko ab pom ba mu agsee nu ko waaye yow nangam daan seerafal yow ci nguur si dama yónni di nga wax je jox ko ab pom ne ko seerafal mal ko jox lekk ko sëñ bi boobu connexion kooku sëñ bi neex na de sëñ bi ne xidmatu xayril aalamiina fahamat sadri uluman naafiaatin afhamat yàlla liggéey li salaay salaam ma def na ci man digloo na sama dënn bi xam-xam yu jëriñ yoo xam ne lot wedem loo ne keneen fi ñu toll nii tey sëñ bi boo ko dee xidmaal da nga xam lu néew ci cëre yi moom sëñ Tuubaa sikuut waaw loolu moom ku weddi na ko seet waaye daanaa wax na keer ni leen ku gëm sëñ Bamba njaaloo woo reyoo nit am at te xamoo dara su bis ba njee tëyal ci sama boobu dégg la man maa ko wax mu ne ku gëm sëñ Bamba reyoo nit njaaloo woo at nga am ko ci sa xaloo boobu te xamoo dara su bis ba njee tëyal ci sama boobu loolu moom maa ko wax ba
sëñ bi ne xidmatu xayri alamina addaxalat barakatan fi umri fa daxalat nee na liggéeyal salaay salaam def na ci man barke fi toll nii barke bi gone yi ma xam nii ñoo gën démb ja kulliyati mu'jizatun ta'axxarat xëy na la di ko doxirat fi ñu toll nii sëñ Tuubaa gone yi ni ñu bëgg yàlla gone yi ni ñu bëgg yàlla kimtaan la. waaw bayit boobu la moo tax mu ne kulliyati mu'jizatun la moo tax mu jëfandikoo baatu mu'jiza ci bayit bi. mu'jiza la ci salaay salaam. dégg nga bis la rusul yi ma waxoon. salaay salaam sama lépp mu'jiza la ci moom. benn yonent doo dem fekk ko fa. këram déedéet ne ma mel am na fu wax naan bayit wa jiitu salaay salaam ji ku ma gis ak ñaari bëtam dana ko xam. salaay salaam jiitu na ak masam. ku mel ne Sëñ Tuubaa doo ko fekk ci benn kër yoon bu dul salaay salaam kon nag boobaa mu'jiza la. kon mooy li nga doon wax léegi maanaam nga xam ne day Sëñ Tuubaa day mujj. maanaam boo ko xoolee doo ko gisati waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bopp ngay gis. foofu bu ñëwee ci alxaqal xadim yi danañ kii foofu. nañ dem ci alxaqatul muhammadi sharifa. waaw alxaqatul muhammadi. foofu lu am solo la. foofu. Sëñ Tuubaa daa wax ca Mawaahibu Naafi' shamsu shumuusi ra'su ru'uusi xayrul aniisi lil awliyaa yi loolu mooy lan ma ne mooy shamsu shumuusil anwaar wa bawtaqatul asraar wa madaaru kullil ahraar min laduni aadama ila nafxi fi suur. Sëñ Tuubaa nee na salaay salaama mooy jantub jant yi réseau bu mag ba tigi mooy salaay salaam mooy këmbukaayu secret yi baatin dëgg ci salaay salaama ci la ne moom la gaa yu baax yëpp di wër tàmbalee ko ca Aadama ba keroog ñuy ëf bufta bi ku bëgg a gindiku salaay salaam moo lay gindi Adama da wax de Adama ba bis bi ñuy taxaw ku fi gindiku mooma xam nga kon foofu ne woon naa waxuma nag Muhammad al insaan Muhammad ar ruux lay wax ar ruux. comme ni nga ko waxoon ci njëlbeen gi waxuma Muhammad al insaan waaye Muhammad ruux gi ngay wax. ruux lay wax kon Sëñ Tuubaa shamsu sumuusi ra'su ru'uusi mooy jantub jant yi mooy kilifa ya xayru anis yi nag li awliyaa yi wala yu yëpp salaay salaam moom moo leen di wéttali salaay salaam ma nga àjjana ba noppi di wéttali wala yu fii. sëñ Abdourahman lu mu waxoon nee na kemam yooyu mu àndaloon ku ci dem àjjana day ànd ak yow dem àjjana fekkee ngan nga ba noppi ni fii. ba noppi nekk fii ci àdduna. gaa ngoog loolu la ñuy wax ci tasawuf ak tatawur évolution tatawur sëñ Amsadu Jaxate fatu na ba noppi sëñ bi woo ko ci barab bi mu dem fekki ko ba mu dikkee daa fëgg këram xanaa ko ne bi mu génn kon jaarul kon ci bunt loolu la ñu tuddee ak tatawur bil maanaam suuf yi loolu moom lu xorom la ma ne nag moo tax lii nag bi mu amee sëriñ bi moom daal di jàppee way leneen xam nga ashuara wu yët baxul alxawoon sëñ bi ne déet man sama way leneen lay doon wayam mooy wayam ci biir way wi al istixdaarul malaiyu lil masaaya al mustafawiya wa tafciluha fi jawaanihi nafsi al bashariya sëñ Tuubaa buy tagg yonent bi alayhi salaam da koy teewlu day teewlu batin bi côté ko ci xasida gi léegi nag bëgg nag loolu moo ko ci xasida yi mën a dugg ci xol yi ci xol nit ñi ci nit ñi ki jàng xasida misaal tey Faydul Xadiimul Muxni xasida googu jàngkat yi naan waaw tawxiid lay wax
xaw ma ñaan muxaddamatu xaw ma abay xayrawaan yi la fa way loolu mooy saayir sa leneen day wax leneen xasida googu day wax leneen di def leneen ci nit koo xam ne nag jéggi nga nag saayir si dem ci baatin bi. nee na nag jànkati arab yi jànkati tubaab yi leen gën a am sens ci sëñ bi jànkati français bi buy jànkati sëñ bi moom du ko xam baatin bi lay ciblé jànkati arab bi nag moom day ciblé arab bi képp la yem aka taaru nangam docteur Khadim Ifan wax na lu am solo daal di ne waaw yéem na ko daal jeexit yi xasida di def ci xasida si tubaab yi jeexit yi muy def ci nit ma préféré foofu ñi jàpp ni xëy na maanaam xasida yi mën naa am ay njuumte wala matut yooyu nag xam nga andi woon ok ma indi kon li ma doon wax ca Cheikh Omar Njigéen Cheikh Omar Njigéen ab njigéen yooyu dëkk Kees la bokk ñu bokkoon kër ak ay xaajir mu jógee néegam di ñëw di sadd di jàng ak xasida maa ngi ci saal bi mu ne ma Moustapha ku wax loolu ba ne ko dégg naa ci njëlbeen gi dégg naa ci sëñ bi waaye mujj ga du moom mu sëgg ne ma maa ko ci doon jéem a roy sëñ Touba ku ñu wax Mouhamad Abda ci Égypte jamono moo gën a dégg arab mën nañ ne ci Égypte wala ci alam al arabi boo dee liir am mbindam te miin xasida si Touba yi mbindam dafa naqare boo ko liiree mu naqari ma ne déedéet naqari wut déedéet damaa tàmm kee ndax yënu mën a kàngam yëpp nee ñu moom kàngam la kon du moom xasida si Touba yi miin moo tax xam nga sax sëñ Touba xasidaam yi fan raqi bi maanaam aar bi mu am ci làkku arab sëñ bi kooku moom gëm nga si dama gëma ko xaqiqa la mutlaqa la moom waaw moom sëñ Tuubaa moom arab da koo diggin woo xam ne jamono jii waykati arab yi jigi wuñ ko kooku moom waxu dara moom dara wax ko sëñ Tuubaa moom foofu sax boobu duggoon xam nga day metti moo tax du ko jar waaw sëñ bi ne xaajin mujjiri del xool wayam moom ak wayu keneen xaajin mujjiri nuurul munir xaysun bashir li si tiddaa mu ne sama sang bii lay joxoñ lahu ushiru bi seen lay wax xool leen ko de nee nag wolof boo dee joxoñ yow lay xool nga ne ko déet waxuma saa bopp de toppal joxoñ bi moom ki nga koy joxoñ di ko xool waaye yow mi joxoñ lay xool mu ne kii kat la haadin da lay gindi mujjiir yi da lay aar ci sawara ku la wanul yoon wa munu laa Cheikh Moussa mu tëdd ma newoon na ku la mun ta tax a jaamu yàlla mun laa tax a dugg àjjana ku la mun ta tax a liggéey mun laa tax a am alal koo tooñut munu laa alak Cheikh Moussa kon haadin mujjiir nuurul muniir leer la waaye day leerale sa lampe bi nga fay lampe la bu amul leer waaye leeralul soo ne ko tay mu leeral xaysun bashir koo xam ne ceebu la mu rafet mu am solo mu amut lor moo xam ne da lay bigal saa boo ko gisee xam ne tey nawet ba dana neex li si tidaa i nag ci koo xam ne gindiku na ci moom mu ne xaami nasiir kuy aar la mboor ma kuy aar la diine ji kuy dimbale gaa yu baaxee la daa in basiir wootekat la boo xam ne bu ne jar la xam na fa mu lay jaarale sëñ Tuubaa yeewu na daal ëpp na yow déedéet ëpp na ko sëñ Ceerno Galegal dane sëñ bi daa waxoon ne benn borom xam-xam la ko doon wax ne ko aw saatul mu saqi ba ngir ma dee ànd ak mën a ko gën waaye jaxle mu ne ko ndax man yàlla xamal na ma ba mu bindagul dara
ak moom bindee lépp ak bu lépp jeexee maanaam man code yi fi nga jàpp ne fala te du foofa xam naa ko kon ma àndoon ak man mën naa la fii la moo gën ci yow nga dem jàngi siraatal mustaqima ngir ma loolu moom leer na ci tasawuf daal leer na moom basiir fii nag basiira ñëw imaamu Suyuti radiyallaahu anhu jàmbaar la waaye daa mas a gag ci man gag boo xam ne man ëppale woon naa ko mu naan waaw sallallahu alayhi wa sallam naka lay nekk Madina mbooloo di ko gis ci ay barab yu wuute ma ne imaamu Suyuti ma jóge keer ñëw sama baay ma waxtaan ba ci àgg mu ne waaw basiira mooy loo bëgg a gis ñu teewal la ko maam ñu indi la ko daal. président Diomaye bu ne ca palais bay def conférence de presse ñu toog fii nuñ di ko gis ñoo ña fa ne sax ñooñu ko gën a gis far waaw loolu nag mooy basiir bi fii maanaam siixatul mu baalaxa lay dikkee maanaam léegi kat gisam ba ëpp na loola xam nga Sëñ Tuubaa njëriñ day toog daan ñu moytu leen waxande wi mag ñu xool gisuñu dara yaa randoo léegi am ponkal ñi wàcce fi aw waxande suñ bi gis ba dafa neex ba ka ne ca gaar ba yenn waxande wi di ñëw yaakaar na agsi na kooku basiir la moo tax suñu borom buy xas yéefar yi danaan laa yub siroona sukut foofu ma indi fakki sa maam ju tedd ja sëñ Fallu bay xali si nee na sëñ Fallu ko jox biye Makka ma ñëw wax ko sëñ Bachir mu ne waaw su ma defutoon ma def ko nee na ba may dem foofu lu am solo la lu ma téye sëñ Fallu ne bay xali si bu jox bay xali si dugub ko soo demee sottil ma ko ca xëti Makka yi ak Madina loolu moom yaakaar naa ku dégg wax ji na ko jël maanaam waxuma ma mokkal ko dem dama bëgg ñu jëfee ko Sëñ Fall lu tax mu yóbbante xatiye ab dund dara la nee na ba ma ñibbisee dikk tàmbali ba bëgg koo nettali mu ne waaye dara mutu maa wax waaye ba ngay sotti dugub ja xatiye tongoon ci sa yeel yi maa ngi jàkkaarloog moom kooku basiir la loolu xaar leen xaar de laysu nasir gaynde la goo xam ne day xuppe ku muy xoppu dégg nga woon xëy sunu Bachir li si tiday la woon fii mu ne li si tiday kuy waneeg noonu salaay salaam ak gaynde la salaay salaam xool ko àgg na ci woote bi yàlla bi ba am mbëri ca Makka ne ko ku dax mu daxu na bëri ca tund wa mu ne ko soo ma daanee ma tuub salaay salaam ma ne ko bismillah yàlla leen di ëffal salaay salaam mu jaggi daan róor ci soobu waaj na ko déet xam naa da ngaa kii rek damaa juum salaay salaam bismillah mu jaggal ko róor oh sëñ bi salaay salaam muskil li shaakin fii lu am solo ngi fi sëñ Tuubaa bu lay jàngal yonent bi alayhi salaam daa bëgg nga dund ko fi tollu nu ko waxati ci xasida gi Mawaahibu Naafi' dégg nga mu ne la may yi koy jariñee Mawaahibu Naafi' salaay salaam mooy njëriñ li may yooyu mooy salaay salaam si Tuubaa nag di la indil may yi yooyu xasida gi wax mu ne la muskil li shaakin bu nit ñëwee fi yow di jooytu dara loo mën a faj ko moom suñ fa lu neewoon na ab àndkat xaw ma yett wala yàlla wax moo koy yàq yaar tege lu si mënul ak gantu lu si man jeex na kon léegi muskil li shaakin ku dikk fi yow diis la soxla diis la jafe-jafeem problème am nang ko déglu muskil li xaakin ji day ñëw bishrun li baakin saa bu waxee ba daaneel bigal ko xam nga sëñ Mourou Abi mi moom sax waxut dégg nga xam waxut moom bishrun li baakin dikk lii nag jikko ñu la ju tedd joo xam ne manes na ko roy muskil li xaakin nit ñëw di wax problème am lu mu yàgg diglul muñ coono boo ca am moom mii am na bu ko ëpp mii ñëw di la wax problème
wasi ni day salaam ku ko mas a woo saa mu saa dégg ak yuuxu Sayyiduna Aïcha umul mu'minin radiyallahu anha nee na salaam saa su mu saa dégg ak yuuxu moo fay jëkk ak jasim ja Sëñ Tuubaa nee na njaareem ku musaan dégg na ko yuuxu moo njëkk a jóg. caa dakk dégg nga de kon lii kon moom lu neex roy la mun jiin li sali salaam mooy kan ma waxee bii mayam ya salaam ab salafiste bu dikkee fi moom di wane na daa nangam daa sàmm salaam ma koo gën a sàmm ah wasi man njan li naa sig jaamukatub yàlla bu dikkee fi moom bu dikkee fi moom di wane nag ku mën a jaamu yàlla la mu daal leen di gindi xam nga ñi dikkoon kii ne ko damay woor di wéy du ma takk soxna kii ne nangam salaam ma ne ko maa leen gën a ragal yàlla te dama koy def man njan dinaa sig da lay gindi aar la bi nga xam ne nag mooy sufiyanke yi mu ne jaali xawaalik xan sirtiqaay man nag an sirtiqaay laa xamoon ci xasida yi ndaa moolul ca lu jiitu 80 wala 80 nangam léegi da gis naa ñoo ne an sirtiqaay man nag xan sirtiqaay laa xamoon xan sirtiqaay koo xam ne day wuññil kiiraay yi kuy yéeg xam nga yaakaar naa kooku xanaa du ittiqaade waaw yaakaar naa du ñu ne ko waaw mooy bi jeex na mu ne jeexut de xun mu faqiir mooy koomam ku ñàkk boo dikkee ci moom loo bëgg am ko jëbru kasiir koo xam ne daal lompañ am naar daa ñëw ci sa Sëñ Tuubaa fekk ko mu jëm ci jàkka ji mu ne ko yaa Cheikh dañ ne aw ma bay sëñ bi ne ko su bis pencee may sa bay tontu li muy xat sëñ bi sàmmante nag fiq buñ demee ba fiq amatul xam nga sëñ bi néew ko may sa bay de da ne ko buñ demee bis penc may sa bay su bis pencee ba fiq amatul may sa bay foofu moom falaa am saa béy na fu mu dit maanaam sëñ Tuubaa ji bu ne ko woon may sa baay ñu ne ah kon sëñ bi ku jur mu ne déedéet bis penc laa wax loolu leeral na ko wala dul xal bi ak wala dul sulb kon kii moom tawfeex ji am mooy wala dul xal bu la su bis pencee sëñ bi ne ko may sa baay oh kooku tawfeex la moom siitu xaqiir sëñ Tuubaa ku ko xam siiw waaju doon kenn du kenn xamu ko woon bu ñëwee ci sëñ Tuubaa ne ci lijji jëpp xam ko baaxi wiqa koo xam ne nag koo xam ne daa ñëw bëgg a fegu bëgg a mucc léegi salaam kum doon sëñ bi ne waxuwal jëliyu li nga xam ci moom ci bitti bi tem taaru lool mooma de waaye waxuwal xafiyu kàngam yàlla nga xam ci moom mooma de Cheikh Sidi Ba bam ne sëñ bi ne sëñ bi nu mu ko waxti waay ilma cheikhu nihmatun awlaha tontu la rek ba sëñ bi naa ko xéwal la goo xam ne fii xulu bi li si ne utul ilma man alxafi yu gii lay wax li ma nëbb ci ay yiw ci ay secret ki bagage ña xam dara ko xam kon mooy alxafi yu te yàlla wal zahir wal batin salaay salaam zahir si la moom la ñuy wax nit ñi batin bala su fekkee moom la ñuy noppaloo mu ne ko wa huwa najiyu koo xamante ne la ku mucc la di ba noppi di musale la ku jëm ci yàlla la isil baqaay waaw kan mooy yonent bi nag alayhi salaam mu ne ah lahul xitaabu kera bañ naan alastu bi rabbikum moo taxoon ñuy wax
bi suñu borom ne alastu bi rabbi moom lay waxal xam na ne moom képp ba mën a tontu lahul jawaabu moom la ko tontu léegi seetlu sa sëñ Modou cër ci bi salaay salaam ma tontoo ba noppi sëñ bi lañ dooleel mu maa tontu moom it no foofu maa ngi ci doon na gis sëñ Tuubaa doon salaay salaam ba seen ñaari ruu yi mën a jaxasoo ci loolu lañ ci mu Aristote de lahu sawaabu maari day salaay salaam lu mu def noonu la te yëmu ci lu mu def yàlla gërëm loo sëñ Tuubaa mas nay wax moom lu mu def noonu te lu mu def yàlla bëgg na du bëgg da koo gërëm loo da ko gërëm loo yaakaar naa sëñ bi mas nay wax ak doomi bàjjanam di ko kale sëñ bi ne ko diw mënu maa kalante ak yow boo ma ne la doo regg duutoo regg te loolu kat da ko doon ne ci salaay salaam moo weeta ci daanu salaay salaam dafa yónnee ndaw boobu ñetti yoon lu muy def ñu ne ko di lekk mu ah waaye yàlla moom reggati waay mu waawee problème ko koor day sonn moom du regg te kat salaay salaam day kaf rek kaf rek sëñ bi njaareem jumaa ja bu ñu ko defee ba noppi sëñ bi dem di ko xool laal ne ah moom de xanaa bu ñu nekkoon nii te wax ba def nii topp ko loolu moom sëñ bi mujj na njaareem ku muy yónni ba ne ko kaay dem am toog fi moom ne ko te dikk ah ok te dikk kay ndax bu ne ko te dikk du dikk bu ne ko woon demal rek du dikkati ah la ilaha illallah la ilaha illallah léegi nag sëñ Tuubaa moomu di wax kii lii comme doon alxadimiya mooy lan mooy al barsaxul jaamiu li asraari al asmaai wa sifaat al madharul attamu baxda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy barsax bi nga xam ne moo lëkkale sekkaray tur yàlla yi ak melokaanam yi ba tax duñ laalante ba te duñ taqali ko kooku sew la dem moom al masru atam ki gën a doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaawam salaama sëñ bi moo gën a donn maanaam mystiquement laa wax mystique bi baatin bi dëgg naari gànnaar yi ñëw nañ ci sëñ bi gànnaar di ko laaj ni ko waaw kutubu siira yi day wax nañ ne salaama ndox mi da doon ball ci tënkam la waaye waxuñu kay fii ba sëñ bi talal loxoom ñuy xool muy ball kon day mel ne kon kutub yooyu bu ñu ko bindee ba ci sëñ Tuubaa kenn musta def expérience bi ñu gis ko kon mooy almustu atam par salaam ma ne nag léegi nag wa nax nii bi xaqiqati huna xaqiqa bi ñu wax noonu as suura al mutlaqa lil kaayini al xadimi fi filmihi taala sëñ Tuubaa ruuxam gi fa yàlla na nga xam ne ne la ko su moom tabaxee dugal ci ay code foofu loolu laa jublu alxaqiqatul alxadim ma ne sëñ bi nag ma ngay waxtaane loolu melokaanam woowu mu naan wa min xawaariqi nabiil mufaddali alayhi taslimal alil mufaddili kaw na sini taxarubi mustaxraja min samanin madaya muxraja qad shubbihat bima min arrusli jara ila allazina kulluhum xat fajura alayhim salaatu wasalaam kaman sëñ Tuubaa nee na sama tukki bi nattu yi yàlla daa def senteesum nattu yi yonente ya këpp ma ko am mboolem luñ natt woon ay ci yonente dañ ko boole sentees ba këpp ko si Tuubaa kon day mel ne kon moom léegi al akmal dëgg la moom sëñ Tuubaa akmal la du kaamil akmal la ndax sentees yi gaa yu baax yi lañ ko këpp ba noppi mu attan ko maanaam moom lu mu doon rek afxalu tafdil la ca jaajaatak daal di nga fadlulahi nag yuti yi ma ni sa ak comme ne xanaa de yàlla muy buur su ko neexee jox ko fii nii fala xisab Cheikh Ahmadou bi ismu ba dikkee maanaam naa léegi sëñ Touba nee na sëñ Touba
ni daa gisee salaatu taala alayhi wa sallam dafa doppete woon fii kulli xaalin day gis yonent bi islam loolu sëñ bi loolu may la gaa yu bari daa dañ ko gis waaye nag dappetoo gi jafe na xanaa ku mel ne ci Abul Hasan Sasali ne woon na mujj gi su amee senn saa su mu gisul salama day jot ne moom bokkatul ci jullit ñi daal di ne maam Sëñ Tuubaa daal dawaamu musaahadatihi la amoon la am déet dawaamul muxaalala muxaalala tu ruug salaay salaam ak ruwam gi dañoo jaxasoo te danaan jëflanteeg moom maam te danaan jëflanteeg moom di ko laaj muy wax di ko wéralal yu wér yëpp xoolal lu xoromu njëriñ mag ñi dañ daa wax naan dañoo bëkk ni dañoo jàppoon ne Jibril kenn la ci bëkk ni foofu dara fi indi maam Njaxat di mën a wax maam Njaxat Silla sunu maam jooju bokkoon ci waa barsàq yi damaa diggoon ñu ne daa gis Jibril bu kaa digg nag nettali boo xam ne daal sama xel xamu ko su sëñ bi Jibril daa ñëw mu woo soxna yi son defaru maam Njaxat daw ñaan sax daa daw sànni doomam ñëw gis ko ma daal sama xel xamul loolu ay at yu bari nag ma dem ci maam Njaxat laaj ko maam Njaxat nag amoon nañ ci moom wàcc waaye ndax moo yoroon sunu ndey da doon soppoon lool car moom daal mën nañ koo wax lu ne laaj ko lu ne ma ko man de dama déggoon ñu ne dangaa gis Jibril alayhi salaam mu ne ah doom damaa ànd ak soxna Faati tag ko noonu la ko waxee dem bi ci sëñ bi dem ci keesu sëñ bi fekk ku sol lu ñuul sëñ bi dara sol lu ñuul maa xamis na ko waay mbubb mi mujj sol mi mujj jëfandikoo dafa ñuul xam naa ci dara sëñ bi bu bokkut ak nu ñuy weddi ko naan sol lu weex nangam kii loolu déedéet sëñ bi waaye dara sol lu ñuul nee na ñu fekk sëñ bi ku sol lu ñuul tëdd ci deseen gi soonu ci deseen gi ñu nuyoo ba mu ñetti yoon diggal teggee ni sëñ Tuubaa ñam yar kenn wuyuwut ñu daal di dëpp toog ab diir di kaat nuyoo ne ko dañ sàngar yi ñëwoon nañ fi nuyoo nañ ñetti yoon waaye bu ci waaye mu mel ne booba da ngaa for bët mu ne du mën a Jibril la maam Njaxat ne ma doom loolu dong la de nee na moom mu yor ab téere jox ko soxna fa takkoon ne ko jox ko Masamba mu ne ma loolu dong la de ay feggu la wax ay feggu mooy mbind yi daal di feggu ya mu jox ko soxna fa takkoo ne ma doom loolu dong la de nit ñi nag ñu ngi ko ëcc fu ne ñoom di wax lu ne waaye dara yoru jë léegi kon noonu de kon ñu ngi ci lu xóot ci tasawuf wajdu xam naa wajdu moom du neexal leeral moom wajdu moom al wajdu suufi yi nee naa al wajdu huwa xibratun zaatiya natijat an alaqatin bayna zaati ka waxyi wa mawduil waxyi ka xudurin mutlaq fi tamaasulil aradi yi sëñ Tuubaa ak yonent bi dañuy jaxasoo ruu yi day jaxasoo ba ku ne mel na ne mooy kooka te du kooka loolu nag lu gudd la moom mooy foofu mooy loo xam ni maanaam mays naa wax ne ñaar la waaye boo xoolee kenn ngay gis si gut waaye nag ñaar la jaxasoo gi dafa jéggi dayoo ba booy xool da ngay yaakaar ne kenn la te fekk na ñaar la loolu moom yaakaar na de ko sara xanaa kon sëñ Tuubaa jéglee xidma lan la dëgg-dëgg xaqaaqi xidma dëgg-dëgg xidma bi mooy lan daal yan njëriñ mooy samaraaj samaraaj yi xasanta mu ne muhammadun lii badat waxdi xasaa isuhu salaay salaam ma dëgg jégleem ya man képp maa ko xam man dong la wuññu ko sama kanam man dong la moom képp sëñ Tuubaa dong moo xam dëgg kuy salaay salaam nga xam ne jaarul ma juróom bi la jiital man ne jaarul ma juróom bi la jiital sikut nga xamante ne lii
jabar ga mu ne man la koo xidamun lii xaanatil ajaba am naa liggéeyal naa ko liggéey yoo xam ne wommatal na ma ay kéemtaan ajab foofu de xanaa man la fi ajab ji Cheikh Moustapha ku ñëw bàyyi Cheikh Mbay Dikkiri rek sëñ Mbay Longoor neex na jël maanaam daal bu fekkoon njëkkante la maanaam ñoom la ñuy njëkkante loolu mooy njëkkante wuti sëñ jaxataak mu ne shahadtu fi xidmatil muxtaari xuyaba man xuyab ya xayibu ya li yakshifu dahra maachar waaye anu ami mu ne ci liggéeyal salaay salaam am na fa ay kawtéef ay xam-xam yu xóot yoo xam ne suñu borom wuññil na ma ko wala gis naa ko moom yàlla mi nga xam ne moom muy wuññil loo xam ne ku dul man gumba na ja waaw xam-xam yow moom ndax mën na cee xam tuuti xam nga dañ koy dégg nii rek ñun koy dégg nii ñu xam-xam bi xulum maam ku ko doon misaal daal comme yu mel nan damay bañ a juum de wala loolu moom lu ñuy dund rek waaye du lu ñuy wax xam nga tey misaal boo newoon sa kër sa maam ju baax ja dama caa jàngee dara daa am lu ñu ma ilhaamoon ci lu dul ay nelaw sama tànk buy metti ñu ilham ma ne ma ëffal ma ëf ci tànk bi mu sedd ci saasa te mën na ay fan benn mbokkum dëkkandoo woo ma maa ngi ci kaar bi jëm fatu ma naan booba école boobu mag suñu Fallu Njaay bokkoon te léegi mu jël école ba ilaxa daal maanaam mu woo ma ne ma sama soxla day yaram ma day metti yóbbu la ma ci docteur yi mënuñu dara ma ne ko damaa génn de maa ngi jëm ni fatu ma naan kon te nga bàyyi ba ngoon teg ma ne sama xel dem ci xisab suñu Fallu ba doo nga am bu ndox suuf laaloon mu ne nañ ko teg ca raay ba mu daal di koy ñaanal ma ne raay bi kon ab kii la ab risu la raay bi suñu Fallu du tax ma ne raay bi léegi kon kay téléphone raay ab risu la mbaa koy woo ne ko léegi ndax jigéen nga sonso mu ne ma dee damaa dem ci école bi ma ne ko kon maa ngi nii jëm fatu ma naan kon boo àggee woo ma waaye ma àgg mu woo ma ma daal di soxna si tegal fi metti après bu teg muy ëpp ba mu sedd na nga ne man ci Sëñ Fallu laa jànge loolu xam nga yoonu pas-pas yi baxut maanaam léegi naa bàyyi ba ngoon ma ñaanal ko waaye lu loolu xaadu ëpp rek la waaw bu dee ëpp la rek da jël loolu jërë ko teg nii loolu kon misaal la ci xeeti xam-xam fi ñu toll yàlla dina ko may ay jàng sumbam da koy sarxe waaye nag bokk na ci li ma jàpp ne xam-xam yooyu ku ko bëgg faw nga nangul dogalu bu yàlla sëñ Tuubaa ni mel yàllaa ko melal ku ko nanguwut te sëñ Musaa Ka wax naan Moustapha mëtta jomba way ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba duutu way sëñ Tuubaa ku ko nangul lu mu góorgóorlu du dem na dàq woor dàq nangam naafila dàq nangam xol bi bu dee nangul sëñ Bamba tawaafu kulli man alaya ankara indal ilahi wa nabii lay yuskara bu demee ci Kaaba ga ak salaay salaam di ko siyaare ji salaay salaam yàlla nanguwul te li gën a metti mooy maali faro la la yuskara jëfam ji lépp sira la kon ko sëñ bi daa mel foofu de kon suñu tubaab daal mooy buntu bi yàlla ba dëgg dégg nga nee naa la mooy almasaru atam par rasulullah sallam misaal fi ñu toll tey albidu tijaani yi wu tedd woowu am naa ci ay silsila yu bare yu jógee ci sëñ Tuubaa silsila sëñ Tuubaa bi moo gën a gaaw silsila beneen silsila sëñ Tuubaa bi dafa gàtt am naa ci silsila sëñ Abdou Samatum sëñ Abdul Xaadir mu jox ma ne ma sëñ Basiru Sekk moo ko jox ne sëñ Aliou Sekk ne bàyyam ne sëñ Tuubaa sëñ Fallu Sekk moom sëñ Basiru Sekk jox ma ko ne bàyyam ne sëñ Aliou Sekk ne sëñ Tuubaa
si Abdourahmane ña bëkki ñeenti fan ci weer wi rek weeru gàmmu gi jox na ma ko ne baayam ne Sëñ Tuubaa ok léegi tey ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañoo am silsila bi te foofu lu am solo keroog bis guddi gi ma ko jëkk a defee rek gis naa ci dara te wedd bi ndekete am na beneen code bu muy junjoo léegi nag bi nga ko jaaralee ci Sëñ Tuubaa gën naa gaaw benn yoon la ko defee benn yoon tama fàttali ne maanaam yoon wi moom maanaam lii moo ko sos ndax Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor daa xëy suba ni leen yoon tamit nee na ma lii ak lii ak lii rabbi asxaabaka bil himma maanaam loolu ku woyof pas-pas da nga naan lii daal du noonu te yoon lii moo ko sos daa xëy suba ci misaal la ci waxin nii ne leen gis naa dara ci guddi wala gis naa dara ci yoor yoon tamit nee na ma lii ak lii ak lii ñi am tawfeex ànd ak moom jeex na ñàkk tawfeex te weddi ko weddi xéewalu yàlla gi maanaam nag xëy na dañoo comprendre loolu ñu comprendre xam nga alxuraan ne innal fadla bi yadillah yuutiihi man yashaa ci loxoom la nekk moom jox na ko Sëñ Tuubaa loolu dana ji di kon sëñ bi kon daa mel ne kon daal suñ Musaa kon ñu jeexale fii maanaam suñu borom bi mu tànnee ay yonent yu bëri ñii mu yónni leen waaw ñii yónniwu leen waaye ñoo ñépp kenn rek lañ doon présenté muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jël jaam yonente yëpp tànn ci lu mat ñaar fukk wala ñaar fukk ak juróom tudd leen ci alxuraan waaw ñooñu mu tànn ci yeneen juróom mooy ulul azmi juróom ñooñu mu tànn ci kenn muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi nag lii ko yàlla may lépp ak li muy rëy rëy nga xam ne may nag li mu ko may gën a rëy lépp nag mu tànn ca biir maanaam Sëriñ Tuubaa muy jëriñam leer na tëgg ko loolu kay amatuma jël lu ma ci teg moom kon kàddu yi tàggooy rek xanaa di ñaan yàlla mu gën ñoo xamal Sëñ Bamba comme doon Seex Faal nag dañoo wax ne dañ xam Sëñ Bamba amul njëriñ xam noo ci jëriñoo yàlla ñu yàlla xamal nuñ ci mën a jëriñoo amiin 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 la Sëñ Fall lu waxoon nit sama am jene ndokk ba ñuy murit dane ndokk kaar dane ndokk ba ñuy murit kaar bala caa jum ñu dugg ak am solo maanaam Sëñ Tuubaa mii ñu am siblaat ne waxoon teg ce ne nekkat bu waa suufi jàppee ne nuñ dañoo sooy waa kaw xam ne ne sooyuñu te kon xanaa kon mu doy wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh jërëjëf Sëñ Musaa ñoo ngi sant bu baax ci waxtaanu neex wi nga xamante si ni indil nga ñu ko tey xam naa ni bu ko yàlla dogalee sax boo ñu ko mayaatee beneen yoon danañu waxtaan lu jëm ci wàllu maanaam silsila comme ni nga ko doon waxee léegi ci wàllu wird yeeg yu mel noonu ndax silsila daa am solo ci wird te baaxoo wuñ ko waxtaane ñu bëri léegi daanaka duñ ko waxtaane te silsila maanaam loo bëri looy nguñumee guddi wala bëccëg bu sa silsila baaxul wala sa silsila dog maanaam da ngay perte desu nit nag mën naa perte desu te du ko xam kon loolu xam naa ne boo ñu mayaatee beneen jotaay ëllëg incha allah incha allah danañ ci waxtaan bu baax a baax incha allah incha allah Mbakke incha allah ñoo ñaan yàlla suñu borom Mbakke te dolli ko ndax moom murit saadix la moom ndax yàlla waaw yàlla suñu borom gën a dolli tawfiq baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillahi rahmani rahim laylatu mawlidin nabi laylatu mahwir laylatu mahwi taabi wa tuhri di taasumi